boobu it bari na xew-xew yu ci xew lool ci biir tukki bi yoo xamante ni ci bari mënees na ci dikk bi ñuy indi ci jamono yi wees ci waxtaan woo xamante ni doon nañ ko def ngir indi jaar-jaari Sayxul Xadim ak ganeek addunaam ay waajuram ak josaanam loolu lépp indi woon nañ ci xista yu gudd yoo xam ne ci jaar-jaar yi Sëriñ Tuubaa la bokk waaye nag am na ci loo xamante ni may na ko indi yit nag ci bi nga xamante ni suñ boroom dogal na mu dajeek tubaab yi foofu ci Ndar ba nga xamante ni ñoom dogal nañ ni dañ ko war a àtte expliqué ko génne ko ci biir réew mi ndax biñ ko jaaralee foofu yi dañ koo àtte wax ni moom kat li ñu dogal ci moom mooy àtte ko diirub nangam ci ay at ngir tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci moom te nekkul nag yenn tuuma yoo xamante ni lu sax la waaye nag loolu lépp nag coobareel sunu borom la subhanahu wa taala ci te coobareel suñu borom ak lépp suñu borom bi ñëw ala kulli xaalin faaw rek mu jaar ci ànd ak nattu yi saayir bi nga xamante ni sëriñ bi jóge ne Mbàkke Bari mi ngi dajeet nasaraani yooyu yi ci jeewal ci njëkk a daje ak ñoom foofu la waxe ne ay yasini lillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali suñ borom day naagaloon a seytaane ci man muy iblis a jeewal bi nga xamante ne ñu ngi koy woo ci yaawali booba sëriñ bi lu ëppoon ci lim doon si kar mooy inna waliyallahu lasi nasala alkitab wa huwa yatawalla salihina ki nga xamante ni moom laa def sama féete ci lu nëbbu ak ci lu feeñ mooy suñ borom mi nga xamante ni mooy ki méngoo saalihina yi ñi nga xamante ni jox nañu yàlla seen bopp te muy dëgg ci ñoom moo tax bi nga xamante ni soobu na ci tukki boobu it nga xamante ni ndigalal yàlla teew na ak ndigalal yonent bi mu tàggu ki nga xamante ni moom la doon liggéeyal mu tegal ko sanges weñ soo xamante ni moo koy wattu ba mbooleem pexe yi nga xamante ni nasaraan yi danañ ko jéem ci lor ci gannaaw bi ñu ko génnee réew mi jëmale ko ci moom suñ borom bi subhanahu wa taala du ko antal moo tax mu wax ne wa jaxala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu yonent bi nga xamante ni mooy ku ñu tànn ki moo ko defal lahu xijaaban maanihan min ad darar summa lahu xaalam fi laa taxtal xarar yonent bi ci boppam moo ko defal kiiraay loo xamante ni mooy te bépp lor boo xamante ni tubaab yi namm nañu ko jëmale ko ci moom yonent bi dana dox digganteem ak lor yooyu yonent bi ci boppam wax ko ne ko doxal te bu ragal gépp wor mu génn ci këram googu yi nga xamante ni tabaxoon na ko ci Jolof ngir xamle ak xamlu bisub satti muy bisub gaawu di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di atum junni ak ñett téeméer ak fukk ak ñett ci jumaada saaniya wala nga ni saxbaan ci at moom yi nga xamante ni ci la Cheikh Mouhamadul Basiiru Mbàkke juddu ci la suñ borom dogala bi ñu génnee ci Mbàkke Bari ñu ngi dajeek tubaab yi ci jeewal ci góog yi ngoon ci ngoonu samedi góog yi ñu wax jamono boobu téere bi nga xamante ni ñoo ngi ko tiimit ñu ngi koy irwa ul nadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ndax taarix moom ñaari des koy bind am na yooyu nag mënees na koo waxtaane ci lu dul bind waaye taarix moom ñaari lu ñuy bind mooy la nga xamante ni mooy la ci gën a wér wala ku wér net li la ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop nag bokkoon na ci umana cher cheikh maanaam ñi nga xamante ni kóoluteefu sëriñ bi nekkoon na ci ñoom sëriñ bi daana leen nett lu bari ci boppam
daana waxtaan ak ñoom yu bare am na ku ko nekk li ko yox sëriñ ma bañ yi njaay ñu daan ko bañ yi xujja bokkoon ak ñi nga xamante ni bis boobee àndoon ak ñi nga xamante ni àndoon ak sëriñ Touba di dox te la bokkoon. nee na bi nga xamante ni yegg nañ jeewal ñàkk nañ am ndox ngir li ñu amoon ci ndox ñëpp ñàkk nañ ko ndax ndox mu néew a néew ndax dëkk ba dafa amutoon am ndox nga xamante ni sëriñ bi li nga xamante ni fi lañ ko daan defal muy jàpp yooyu yëpp amatut nenn ndox ba ñu gëlëm te xamatuñ fenn fu ñu jëlee am ndox ñu jekki-jekki rek gis jëmm joo xamante ni mi ngi yanu ab gutt bu mag bu fees dell ak ndox mu ngi wax ak ñoom waaye ñoom mel ni mun ñoo dégg lu ñuy wax mu daal di tàllal ndab loolu yi nga xamante ni dafa def am ndox fees dell ñoom ñëpp ñu naan sëriñ bi daal di jàpp nga xamante ni suñ borom dogal na mu jub tiim jëmm joojee dem ba tey xamuñu jëmm joojee ab xabaaram xamuñu it làkk wa muy wax nga xam ne loolu xëy na ci tawfeex yi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala defal na ko sëriñ bi la bi nga xamante ni dem nañ ba julli takkusaan ci jeewal góog yi ba noppi ki nga xamante ni moo jiite woon soldaar si nga xamante ni moom la tubaab bi yilifoon réew mi yabaloon bëggoon naa wax ak sëriñ bi daal di wëlbati ko xar kanamam jublu suñ borom bi subhanahu wa taala jàng juróom fukki bismillahi arrahmani arrahim tubaab bi targo gi mu taroon muy xaaidul baysi bi mën nga ko woye capitaine mën nga ko woye colonel bi sëriñ bi wëlbati ko bi mu bëgg wax ak sëriñ waxante ak sëriñ bi wëlbati ko jàng bismillahi arrahmani arrahim ñaar juróom fukki yoon bokk na ci li sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan nit ki su fekkente ni da nga gis koo ragal loram wala sa kanamut noonu na nga jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon tafli ko sa loxo daf nga ko sa xar kanam waaye nag ak ragal yàlla gu mat sëkk nag baax na ca ndax dana tax ñaan nangu moo tax bi mu defee loolu rek ci la tubaab boobu daal di nooy tàngoor woowu yi nekkoon ci biiram ci la daal di fay mu daal di génn ci lu gaaw jëm ci aajoom nee na ñu fanaan foofu yi ànd nag ki nga xamante ni mooy wasiiru Suudaan yi maanaam xëy na koo xam ne ku doon liggéeyal tubaab yi la waaye nit ku ñuul la woon loolu lépp nag bu koy def ci saraa da koy indiwaat ci ay way moo tax wa bax danaa laa xol lazina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju saaroo ma xam ne xal wasiiri musrihin wa xinda waxtil xasri salloo qaasihim wa baxdaha laaquhu zaalika alwasiir wa xawluhu aljeysu wa fiihim ma yasuur wajjaha wajhu ila llahi alkarim doonal wasiiri li yanaala ma yarum mu basmilan xamsiina saa tadarruxi liman mataa yakbit xaduwan yusraxi wa xaraja alwasiiru musrixan ila xaajati wa baata samma saa'ila yi nga xamante ni ñëw na foofu fekk ko fa réet ba tey bokk ci ni ko doon siyaare bokk na ko ñu wax sëriñ Omar Njaay mooy sëriñu waa njur njaay ñaan benn dëkk la boo xamante ne ñu ngi ci wetu Louga sëriñ boobu ñu wax sëriñ Omar Njaay moo nekkoon kilifa dëkk boobu yi sëriñ bi it seeral na ko seeral sa màgg gannaaw bi nga xamante ni faatu na sëriñ bi seeral na ci moom yiwu bari dellu ko it yiwu bari waa xamante ni keneen ku dut moom dana ko ngir rafet gu muy rafetoon njortu ci sëriñ bi suñ borom dogal na jëmm jooju sax mu ngi faatoo njaareen ba ñu suul ko njaareen bi nga xamante ni sëriñ bi dem na ci tukki bi ba dellu si ki nga xamante ni moo jiitu woon soldat soos it moo nekkoon gouverneur Louga dafa mel ni moom la borom Ndar yabaloon ngir mu daje si ak sëriñ bi foofu ci Mbàkke Bari moom it wax nañu gorale woon ci borom Ndar bële ca ba woon sa Ndar te nekkoon na jëmm joo xamante ni daanaka daawut wax aw yiw ci sëriñ bi
daawul jëflante sëriñ bi aw yiw képp ko namma sa wax sëriñ Tuubaa aw yiw wala nga bëgg ci jëflante moom aw yiw it day mel ni dafay daal di tëx ci fànn googu gépp waaye nag sëriñ bi ci boppam it terewut suñ borom subhaanahu wa taala defal na ko tawfeex it noonam yooyu it nooy ñi nga xamante ni noonu la suñ borom waxante ak moom way si yamkuru bika allaziina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayru maakiriina ñi nga xamante ni day ay yéefar lañ ñu ngi pexe moo xam ni benn danañ la faat wala ñu génn la ñu ngi fexe nag waaye suñ borom it mi ngi fexe te suñ borom nag mooy ngën gi nga xam ni mooy kii fexe bi nga xamante ni suñ borom bi subhaanahu wa taala dogal na sëriñ bi ñu atte ko ñu ko waxe léegi war ko génne réew mi dafa daal di gën a yeesal ak jaayanteem ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ndax booba it fekk na fi góor yàlla yëpp di jaar ci dox jaar na fi ba yonent bi nekk ab sëriñam te jaaroon na ci ay loxoy ay sëriñ yu bare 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 waaye dem na ba alxaqiqatul muhammadiya feeñ ci biiram leer googu yi di ball ci biiram ba képp kum séqooleen ak sëriñ dafa mel ni léegi wëllëre ak soppante ci yàlla mooy la fa des waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii ab sëriñam ci lu wér waaye tëriwul nag ñam séqaloon ak sëriñ nga xamante ni jaar na ci ñoom it daana ma sax ak ñoom daana yëkkati ay haddiya di leen ko jox ndax am na koo ko ma sa laaj ne ko damay gis ngay tudd ñooñ seex Sidiya lu bare bari ci say woy di leen wooye ay sëriñ mu won leen ni la jamono boobee ko dama meloon ni silmaxa buy patamtu waaye nag fi mu ne li des sama diggante ak ñoom mooy war ma ak soppante ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala loolu sëriñ bi nga xamante ni dem nay mooma sëkk ci boromam subhaanahu wa taala yonent bi di ab sëriñ nit ñooñu ñi mu jaarale daana yëkkati ay hadiya léeg-léeg di leen ko jox ko ci mel ni Cheikh Sidiya képp koo xamante ni saxaloon na ci rafetal googu yi ci seen diggante bi nga xamante ne atte nañ ko ci la gën a fett bi ni ñu ko waxee léegi jaayante googu mu jaayante yonent bi sange ko sange gu wér ci kàttan ak suñ borom ci mbaaxam ci yërmandeem yooyu nag dafay nekk wax yu diis ndax yonent bi ko ne xam na ni bi mu génnee adduna ak bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi dem ci géej gi ay seekal la kon bu ñaan yonent bi dana waxanteeg nit wala dana ko sange wala dana ko aar loolu day laajul nit ki xam xaqiiqa xam gu wér boo xamante ni dana tax ak déggam mën a yegg foofee waaye moom ci boppam moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sange ñi nga xamante ni xam nañ lan mooy al xaqiiqatul muhammadiya danañ xam ni muhammad moom jëmmam mën na fee jóge waaye al ahmadiya du fi jóge mukk te aw rek ñu di ko dondante ba keroog feeg jënd baa ngi fi rek leer googu du fi jóg mukk